قلبي له فيدا بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi yeesalaat sunuy nuyu ak sunuy siyaar ci mboolem ñi ñuy bàyyi xel di ñaan yàlla sunu way dawlu bi yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen te gërëm leen. ñu ngi koy ñaan mu saxal ñu ci diine waxoon nañ leen ni lépp lu yàlla digle wala tere ngir dundal juróom yii sàmm leen aar leen moo tax tey nag ñu tàmmoo ci xel sunu borom da koo tere la doomu aadama li koy dundal doon xam-xam fal xilmu fihi xayaatun lil xulubi kama taxyal biladu ida ma masahul mataru ndox ni nga xam ne balaa lay suuf xeeti gàncax yépp sax naat noonu xam-xam bu duggee ci jëmm noonu lay dunda lépp xelam ba du tàbbi ci leen lu koy lor nee na ni nga xam ni bët bu xoolee dana xam ne lii ak kàmb la boo ci duggee des ca xam ne lii aw xal la boo ci tegee sa tànk lakk xam-xam bu duggee ci xol noonu lay def jëmm jim nekk kuy dox ci lëndëm dafay yor làmp mbaa lu ko mooy gaynde yi dañ koy xàmp ñu nekk ci jamono bu lëndëm këris boo xam ni coono yu ne di nga gis nit di ko jànkuwanteel jàpp ne njariñ a nga ci te li ci ëpp lor la wala sax lépp doon lor wasim bu rooxal maxaali fii maqailiha bi nadiril xal bi tukfal mohnatal xamali lu ne jaar ko fa nga ko war a jaar te teg ko ci xam-xam bu ko defee dina sotti te coono ya du bari moo tax kon yàlla daal di sàmm xel aar ko ci lépp lu koy muur doomu aadama bañ koo jëfandikoo lu mel ne xeet yi màndiloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku may sa doom koy naan sàngara daanaka yaa ko njaalaloo ndax day màndi fase jabar ji màndiwaat fase ko ba noppi téye ko jàpp ni mi ngi cib sëy fekk lépp njaalo la yomb na ci koy naan sàngara mu wax loo xam ne du dëppoog lay am dëgg gaañe xam-xam baax na jamono mu ne waaye jamono bii ci raw képp ku nekk ci dëgg di jàngale doonte ay at lañ fi jóge lañ nekkoon yépp ñu ngi ko karmat ci këyit yu leer ñu ciy jariñoo ba tey ku nekk ci lëndëm nag da lay gëm yoo xam ne amul benn asaas yàlla nañu yàlla sàmm aar ñu daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam